assalamu alaikum mbokki aduna mbokki senegal mbokki petit cor rawati na mbokki ngaparu tay nak ma ngi setti kenn ko xam jeune bu am dynamique la fi ci ngaparu muy suma xarit suma dom nday lamine doy borom all business lamine na nga def ma bayila nga nuyu presenté wax yow yaay ka assalamu alaikum tiek man la lamine doy dekk fi ngaparu bon di nuyu wa ngaparu aussi di len nuyu yeen ñep wa ngaparu aussi di nuyu wa télé bi maaj bi aussi ñeu tay cette semaine di am contente bu baax ci li ñu def waaw di ka rafetlu aussi machallah rafetlu naka dal rafetlu naka jere jeuf machallah télé bi maaj mom da fi nek pour cette jeune yu melni yow ñinga xamne ni ñi ngi jëm seen bop di gor gorlu di taxale di door waar télé bi ñoo ñoko taxaju tay nak ñu fekk la ci boutique bi malay laaj boutique bi ndax bama ubbe ah legi yag na wala de wa tek biñu ubbe ah legi yag na wa presque ma ngi bëgg am ay mois dal wa mais mataguma on a fi mais bon ñu ngi bëgg am ay wër dal fi mais sante yalla dal sante yalla wa lepp dal lu way bëgg dal yakarna diko out ci côté abima des arts comme ça bo ñe inshallah ci indi fi ci place ndoy all business ding ko fi fek ci carton yalla sun borom lu fi amulit bo bugge bo ñewé def commande bi ci carton yalla dañ la koy outal do business man nañ xam lan lay jaay bon abima jigen abima gor amna ay t-shirt amna ay tubey ay culotte bon t-shirt lepp dal lo xalaat dal ci abima amna fi amna ay nouveau abima aussi yu fi ñi yu wacce c'est actuellement yo xamné dama am abima turquie bienen yi dama mixer rek bon mais duma ni turki rek la jaay re turki dama mixer quoi mais lo ñew dal bugo fekko ka fi inshallah ci carton yalla man na lako outal noy all business machallah mom dal lepp lo bëgg rek so ñew ci dool all business ding ko am ñu nek nak ci moment bo xamne ni moment noël la ñi ñay préparer 24 du préparer 31 yow nokay dundé ah client yi naka la def wa client yi mom machallah ñi ngi ñew di out li ñu bëggate sa wu ñu ñëw inshallah ñi fi ñew dal gëm na ni carton yalla suñu borom ñew ne li ñu bëgg dal amne ka fi dal waaw amne ka fi wax deug fa yalla li ñu amul it man suñu mané li la bëgg man na ko mettre sur commande mu ñew inshallah waaw yalla baxna dal ñu ngi ci dal franchement machallah yalla baxna ñu ngi ci mais nak client yi nak ya client yi nu mu démé ba liggéey bi mu ngi oyof wala waaw mais fi mom metiwul wax deug fa yalla parce que dañu ko def pour ngaparu dañ ko def aussi pour petite cote bi di sali somon fof nañu bolé dal amul fi damay gis ay wa somon yu jëgë ba somon ñeu fi jënd ci wa parce que dañuy dem seeni morom dañu fi ñeu jënd gis affaire yi rafet bax ñu dem wax ak seeni mom ñu ñewit aussi ñomit ñeu fi jënd wa barke dem ba mos mu jé ay client somon yu ñeu fi jënd ay dal ma jaay ñay dal wa parce que bu fekkonté mettiwul aussi parce que at place bo signé rek da ngay wax borom li nga xamné mo nek ci yow ko mané bu mané bu la mané jaay la parce que man bénéfice bu bari bëggumako parce que dañu am kilifa aussi daf ñu wax ci côté jaay kilifa bi li mu ñu wax man ci lay doxé bénéfice bu bari bëggumako li nga xamanté ni li bu ma ko amé jaay bu fekkonté dafa seuss borom ma xamné li mom la yor dama koy jaay dabuat fenen man nañ xam kan moy lamine doy all business lamine ngaparu fi la dekk waaw fi la dekk ngaparu sa pa ibou ndoy moy sama papa ibou ndoy sama yaay je na ko njaay fi la dekk fi la yaro sama generation lepp fi la ko defé waaw sama morom aussi ñepp xamné ma bu baax xamna ñi ñum xamné ma waaw l'essentiel man door war la xam ci la nek aussi ba fi may wax ayu ci la nek gennena dem tukki j'étais allé au brésil ya gna fa def na 8 ans mais dama retourner sénégal djelna sumo alal investir pour tok job mais terawma aussi heure mo bugué dem delu damay delu parce ma sumay keuyit ma fi tok ni rek pour le moment pour liguey defar dal defar sumo vida fofu la bëggone tax wax yow parce que ban message fofu ngay jox la jeunesse d'aujourd'hui yi nga xam ñi dugg ci gal yi pour di dem europe té yow dem nga brésil né nga def nga fa 8 ans ba paré ñi wa sénégal tok investir ban message ngay jox la jeunesse wa mais jeunesse bi tiek man limay wax moy bon ku meuna tukki man nga tukki ci manam ci des voies normales mo upp priorité quoi c'est à dire mbeki ñi dem nañu réussir
tukki fop lay connaissance bu ne yalla ne fi nga lesa yonu tukki di jaar fu lay jaaré tukki mbeuk bi amna problème amu problème c'est-à-dire ñi ñongi def di réussir ñi di def réussirul c'est-à-dire lepp sens la rek yalla rek nga xam mais l'essentiel man duma ne ken bul tukki man duma wax ken bul tukki ku bëgga tukki demal tukki parce que nit bo nekké sa rew gisoo fi sa bop am nga droit dem tukki dem fenen xol sa bop parce que aduna non la man am wëru way fenn place rek tok bo gisu sa bop fi am nga droit dem xol fenen comme liggéey bo gisu sa bop ci liggéey bi nga ne demal xol lenen ma sha Allah amna solo bo gisu sa bop ci li nga ne man nga dem xol fenen ñu ngi taxona ben zone bo xam zone bu dynamique la il s'appelle Lamine Ndoye machallah ubi boutique bi nga xamné ni moy ndoy business Lamine Ndoye ñu lay bay rek nga dal di présenter sa boutique woné sa boutique woné li ngay jaay machallah bon ma ngi ci côté dalay actuellement ni bon ma ngi ci côté dalay di wax marque dalay nga xamné mom la am di marque dal original bon so ñëwé suma boutique inshallah di ngi ko fi fekk muy ma ngi amna ay Lacoste amna ay Joker amna yenen marque yo xamantene ni demba la ñew suma place amna ay marque yo xamne Brésil la ko commander mais estene demba ay t-shirt original ku fekenteene ni dama bëgg ay dal aussi man nga jaar fi ci place bi di nga fi fekk ci carton yalla suñu borom bi fi place Ndoye All Business dalu goor rek lay jaay commencé guma da jaay dalu jigen mais après dina ko duggal inshallah mais à ce moment là dalu goor rek lay jaay dalu xalé amna fi dalu mak amna fi aussi bon ay tiarax amna ko aussi amna ay tiarax façon qualité bo bëgg ci tiarax amna fi waaw lolu mom xamna ne ku fi ñew bok amul sax ci carton yalla suñu borom ne ma marque bi la bëgg dama la koy commander sur commande la koy def mu ñew inshallah bon fi ma taxaw ni fi la yéré nekk fi ma taxaw ni la yéré nekk parti bi ma nekk moy yéré goor yi ah yéré jigen yi ñi mo yéré jigen yi ño nekk sama côté droite yéré jigen ño nekk yéré goor ño nekk sama côté gauche wa t-shirt yi nak mom original t-shirt la am actuellement ni waaw amna fi t-shirt yo xamanteni yu doy war dal ay body aussi yu doy war bo ñewé fi ci Ndoye All Business soko soxlé di nga fi fekk ci carton yalla sun borom bo fu gisul li nga bëgg soko commander Ndoye All Business dina la defal commande bi andil la ko ci carton yalla sun borom waaw bëgguñu kenn mer dal té lepp oyof na metti wul dal xeyna peut-être ñi ka xam xamne mais ñi ka xamagul lañu bëgg ñi xam pour mëna ñëw ci boutique bi pour mëna découvrir pour mëna xam lan mo am ci biir ku duggul nak do mëna xam li ci biir yi parce que problème bi moy yi su bari dañ ñal non ci boutique c'était juste pour ay champion nit ñi di gis xamne mais amna lu gëna doy war ñu nekk ci biir casquette yi aussi amna ay casquette sama ginnaw ni bo xolé ci kaw casquette modèle casquette bo bëgg aussi amna fi waaw casquette yu doy war waaw original aussi té metti wul aussi bo ñëwé ñu wan la yi nga soxlé bon ñu wax la aussi prix bi muy jaar su la jaralé amul problème su la jaralu parce que casquette yi amna ay différent quoi parce que dafa am ay casquette original am yo xamné du original mais man ay marque la jaay original aussi ko fi ñëw di nga fekk ci carton yalla suñu bërom fi ci Ndoye All Business waaw côté bi ma taxaw ni moy côté accessoire yi nga xamné pour accessoire téléphone yi la quoi may côté may face bobu la nekk ni côté bobu quoi bon li jëm ci prothèse bép prothèse nouveau prothèse bo xalat rek ci prothèse yi bo bëgg rek ci carton yalla suñu borom bo ñëw fi di ngi ko fi fekk inshallah amna ay chargeur original aussi bo xolé ci kaw amna ay chargeur iPhone Samsung téléphone bo xalat rek chargeur mo ngi fi amna aussi ay casque original amna ay casque original amna ay mp aussi original yo xamne bo ñewé fi di nga fekk fi Ndoye All Business amna may jaay aussi ay téléphone amna ay téléphone ay marque yo bëgg iPhone XR téléphone bo bëgg so ñewé fi di nga fi fekk ma ay téléphone marque téléphone bo bëgg bo ñewé bu fekké amu fi man manal defar sur commande té du metti bo ñewé inshallah di nga fekk fi Ndoye All Business aussi amna ay ufor bo bëgg façon euphorie amna ko aussi ñangi fi yépp bo xolé sama côté ñangi ci côté bi fi lepp dal lo xalaat dal yaakar na ni ci walu accessoire amna ko bo ñëwé fekko fi li nga xamne mo ngi bëgg man na la ko outal wa ma sha Allah may tax wax ki nga xamne ni moy le jantal Lamine wadom Ndoye All Business ma sha Allah Lamine ñu lay laaj ma sha Allah Ndoye All Business fan la ne ci nga paru
Check di referlu aussi si laaj bi ma laaj aussi amna solo bon place bi c'est pas lui à fi la nek rek boy dem côté mairie de mairie ngaparu bi bo jele di jëm bir deuk bi ni ci côté mairie bi avant nga ag mairie ngaparu bi premier dodan soko égué soko wacce amna ben lavage bu nek à côté man may côté bobu soriwuma fofu la nek soriwul dara fofu bo keur mer bin te puy nga ne ma sha Allah di akarlo tonton yum fofu nga ne pour nit ñi man ko gëna xam mu nekk ci lavage bi nga xam mo ne nga paw so joggé rond-point di dem maire bi di ngi ko gis bo joggé rond-point tamit do joggé maire di dem rond-point di ngi ko gis lamine ma sha Allah ñu bay la nga taggo gëreum nak feccam nit bu nexé am ndey jaak war nak mo tey sa mbagge te ma gis madame tamit mu ngi fi dafa melni moy sa secrétaire kan mo la sañsel wa sama soxna man damay solo bala may guenene dama ko nan lima sol da ban mom sa bu fekke damay guenene ni mo gis mom sol mu ne ma yow li nga sol baxul tournel ma dugat changer li mo sol mu ne ma solal li ahli ahli wa lu ci epp bala bu mo solo pare daf koy gis wa parce que man duma neubunte mom sama soxna la wax deug fa yalla comme na contente bu bax ci mom ndax wax deug fa yalla yag nañu torop mais ken ma suñu até wax deug fa yalla ku té ay conseillam aussi dama koy déglu parce que may waxtan ak mom lu béré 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 li tay bu amé wallahi wal azim yalla ak mom ndax daf ma dan wax ibil place nga liggéey man ma so la don def mais mom moma ci gëna jëlé na ma liggéey ma so dafa metti té doolé ngay liggéey motax bi yalla défé bu ma déggal ke aussi si li bu amé tay ginnaw yalla mom la jambar aussi ay moromam la nekkal mais jambar deugal ba bu fekkone ba xamel nenene tay amna no xamanteni du fa ag ba tay amna yo xamanteni yu beure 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 mom daf ko sikka ak ño xamanteni ñoma gëna nekk sa ay responsable te daf kay gérer ak ñom te day jaar su yoon ku deggul la nak waaw ku deggul la inshallah madame do ñu koy bëgg diko contane sere lamine mais lamine da tagor waaw ciek fi may taggo dal moy diggeeram parce que avant la warona nek di nuyu wangaparu aussi di nuyu wangaparu ñep lu ci melni comme tay parce que dekk bi amna kilifa tay buñuy wax kilifa gi dañu nan monsieur le maire Mamadou Mbengue moy kilifa gi parce que tay dekk bi tay lu mu bon moy kilifa dekk gi moy kilifa gi mu neex la mu naxari la mo fi ne kon donc amna droit buñuy wax dara man nañ ko ci bolé dugulalé ko ci yaxul dara parce que dañu né doli ciéré yoko ñeex yaxul dara parce que tay deful lu ñaaw wala def lo xamné tay ji war nañu mëna tok di baña wax ci mom ma sha Allah tiant ak wax né jërëjëf wax sa mbax way sax du wañi sa bax voilà c'est ça tiek mais di gëreum monsieur le maire man nak sama wajur ma ngay nuyu aussi bu baax di sama papu ak sama yaay di am contente ginnaw yalla ñom ñoo tax tay man ma meuna taxaw tay bay def li may def parce que ken amul kudul sa waju kon donc ñu gëna fonk wajuri gën ñe respecter aussi bu baax parce que waju rek nañu am kep ku fonk sa waju perte nga parce que ken amul kudul sa waju yalla jappale ñu gëna fonk suñu wajuri di rafetlu dal affaire bi ni ngeen ñëwé ma sha Allah contente na dal wax deug fa yalla lu way bëgg rek inshallah bo ñëw fi di nga fekk contane nga yenn yalla contane wa ma ngi ñewon fi nga xamne ni nak moy boutique all ndoy business machallah lamine suñu rakk suñu xarit way nak émission bi duma ko wax ba jéxal té duma dem nuyu wa Gambie nak bu yagul nañ joggé Gambie dem fa lamine wa Gambie téral ñu machallah gungé ñu machallah jox ñoy xéewal kon lolu buñ taxawé dañ kay sédel wa aduna bi rawati nak ngapparu guñu dëkk way di nuyu tamit mama gayr bañuy dem Gambie dañ ka taggu mu jox ñu pass bu bari muy suñu mama suñu xarit wa di nuyu tamit ki nga xam moy Idrissa Seck yaakaarna xam nga ko doomu nga paru moy directeur sama xarit sama doomu ndey Idi mang koy nuyu wa di nuyu toute la population da nga paru ci bacca di len wax nak ñu ngi ci li nga xamne ni moy Noël bi boutique bo xamne ni bëgg nga siiw wala bëgg nga tay bagage jar bo woyé wa bi Mike dinañ ñew fekk la fa nga ne waxtaan ak yow ma sha Allah woné la jaay la ba aduna bi yeb gis la sa numéro téléphone nak la bëgg nga joxe bon numéro bi difficile quoi bo xolé sax même ku ñew suma place fekko tafuma ka ci kaw mais mu ngi ci souf porte bi c'est 77 483 30 21 77
483 30 21 comme si wo ding ma jot sama numéro personnel la